على المصطفى مني صلاة تقي ديرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki seetaan seen télévision GMT TV di télévision bu mag bi nga xam ne moo féete fii ci grande mosquée de Touba ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dellusiwaat nañu ak yéen ci seen émission rubrique yow la kan yow la kan nag ni ma ko waxee woon ci suñu premier numéro bi mooy émission la boo xam ne dañ ci wone jaar-jaari mag ñi nga xam ne ñoo jël seen dund gi yëpp di ko liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal yàlla ci barab bu tedd bii di jumaay Touba ngir xamle leen ngir ndaw ñi mën a roy ci ñoom waaye mu doon ab soññe itam ci mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo dund ci yoonu murit tey nag ñu fas yéene cee ànd ak suñu baay suñu kilifa Serigne Hamdy Bousso Serigne Hamdy Bousso Bilal Serigne Hamdy Bousso nuñ ko xamee doon doomi soxna doon kilifa ndax ku wax sëñ Hamdy wax sëñ Mbàkke Kanni sëñ Mbàkke Kanni Serigne Bousso be loolu rek doy naa yam waaye profil bi nga xam ne moo ñu tax a jóg tey mooy doon gi mu doon noddukat ci jumaa ji te ñëpp ràññee ko ku yàggateewe julli Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke xam sëñ Hamdy Bousso noddu gu am solo gi nga xam ne mu daan noddu ci jumaay Touba sëñ Hamdy Bousso moom lañ toogal tey bokk ak moom jataay fas yéene waxtaan ak moom ci lenn ci ay jaar-jaaram ci jumaay Touba kon ñu jox ko kàddu gi mu nuyoo rek ñu doog a tàbbi ci kon ñu bàyyi li nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen nuyu yéen Moukhaddamatoul Khidma yëpp di leen siyaare ci biir weeru tedd wi ci bërëb bu tedd bii te it di rafetlu seen liggéey bii te it di ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa mi nu jàkkaar lool ñu ngeen ci def rek seen borom pour li nga ci tuyaabo lu ëpp li ngeen ci séenu Sëñ Tuubaa mën na ko yàlla na ko def dafa nañ ci njott itam ndax jafe ni sell na rafet na pes seefu ni itam ba tax na jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa ne nangu na liggéey bi tax bu ko nanguwutoon ñi mu demee du ñu demee ndax fi ngeen tàmbalee ak fi ngeen yegg si moom xamal ne liggéey bi Sëñ Tuubaa nangu na ko. ok jërëjëf sëñ Hamdy kon xam naa laaj bu njëkk bi ñuy laaj rek bu ñu doon wax sëñ Hamdy Bousso Bilal wax naa ko léegi moom sëñ Mbàkke Kanni moom sëñ Bousso be loolu moom doy naa yam waaye ban waxtu la gane jamono man at ci gàttal ndax da nga ko mën a tënk. maa ngi gane jamono 1938 ci Gédé. ci Gédé yi Bousso gii ci Touba. waaw. 1938 fii ci Gédé xam naa bu dee njàngum alxuraan ak yooyu moom fii doomi soxna yi di jaar yëpp jaar nga fi ci njàngum alxuraan ak xam-xam. waaw njàngum alxuraan bi moom maa ngi ko jàng Sëñ Aliou Bousso ñu gën ko am Sëñ Aliou jëmb jëmb Sëñ Bousso bi waaw mu jógee ci njàngum xam-xam yi maa ngi ko jàng Sëñ Mamadou Koso ci la jàng xam lu ci sam xam-xam fa la ko jàngee. ok ginnaaw loolu itam ni ma ko waxee léegi nga doonoon noddukat ci jumaay Touba nodd goo xam ne ñëpp ko ràññee muy ñaareelu noddug ajjuma gi nga xam ne bari na ñoo xam ne sax daanañ dabu si julli gi ngir neexaayu nodd googu ban at nga ko tàmbale def. at mi nag moom réer waaye nag ñi ngi la simple daal ci la fi ñëwee. daal ci xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad la. moom mooy joxe ndigalal moo wóorloo Sëñ Abdou Khadir am noddukat boo xam ne mbokk lay doon noonu la ko waxee bi ma ko Sëñ Abdou Khadir nettali ne ma wax ne Sëñ Abdou Lahad yónnee si wax loolu fekk am na lu ma Sëñ Abdou Lahad waxoon ci këram ba ma déggee loolu ma xam ne man la jubloo wax ba Sëñ Abdou Khadir daane ne ma jaar ba bàyyi ba ñi fa nekkoon jóg ma ne ko loolu Sëñ Abdou Lahad santaane de mën naa ko. sëñ Abdou Khadre daal di yebal sëñ Modou ak Jili Touré muy bisu alxames
dem na seen baat loolu nga santaane day am di bu mën na ko mu ne kon bu subaa caa jub ñu tàmbale bi may nodd it mi ngi jàkkaarloog man rek di ma xool rek ba ma daaneel bi mu selmel ma ne si jëmm jeeg si nodd kee ko wute si jëmm jeeg si nodd kee ko wute loolu daal mooy cosaan li dëgg la mooy cosaan li nga xam ne bi nga jotee ndigal li rek nga ko daal di tàmbale ci alxamis ji bët seddi ajjuma rek nga daal di tàmbale waaw. mu mel ne Cheikh Abdoul Khadir nga féetee loon mu doonoon sa wasila. waaw moo doon sa wasila danoo ànd dem ko Sëñ Blaat yendu fa ba subaar di bëgg a jot Sëñ Blaat woo ma ne ma na nga jot ci kaw de maa ngi ci mbaar mi ci julli gi ci lay ànd bañ jullee subaar ba takkusaan waaye jot may jóg di bëgg fu ma jàppee romb ko ci mbaar mi moom ñaari bokk mu ne ma da ngaa bëgg a waaj ma ne ko ma duggal fii ma dugg ma ko romb nag mu dégg ma ne cey mu ko si mu ne ngoon ma yóbbu ko njaarim mu ne ma doota ma di ko fay am ci mbokk mu ko ne su fekkee am nag wayam lépp may dégg ma fas yéene loolee woo ji waxoon rek wala mu waxoon bu wayam was yéene way googu ne mu wéy ji rek boobu fi mu ne rek waaw nag muy xeetu nodd goo xam ne daanaka mën nañ ne ci yow yaa ko fent daal ci yow rek lañ ko njëkk a déggee xeetu nodd googu ndax lu jiitu loolu dañ cee tàggatu woon wala. man nodd dama mas a neex rek ma koy tàmbali boobu daanaka xaw ma waxtu yi sax boobu ma ngi sama suñu kër xam ne bu dama woon li ma lay bant rek ma di ci nodd fa yare am na bi sax suñ baaxee rek liggéey suñu baax rek fi nekk ak suñ baaxee nekk war naa mat 7 kilomètres ci tool ya mu ne ma yaay nodd foofu fayir ma ne ko waaw ne maa ngi koy dégg de yow rek xam nga waxtu damay làmbatu rek de. waaye ñu gis ne nag jamono yi xëy na mag geek xëy na jotari geek yu mel noonu dugg na ba tax mel na ne danga mel ne ku jël nodd googu féetale ko kenn ci sa njaboot yi loolu buñ ko doon ban at la ban waxtu nga ko tàmbalee ak. yàggut de moom xam as wéri di rek xanaa mooy nodde damay dikkal te yàlla dogal moom mën na ko ma ne ko kon su ma tële da nga taxaw fi sama wet su ma tële nga yëkkati loolu mooy cosaan la. waaye nodd yi nga xam ne ñi ngi koy nodd ci jumaa ji ak ay noddukat ndax yéen ñi nga xam ne yéen ay mag jiitu leen ci ndax yéen a ngi leen di lu mel ne jubbanteeg léeg-léegi di déglu yu ngeen war a jubbantiwaat ak yu mel noonu. waaw loolu danañ ci jéem sax waaye nag jaam ñoo xam ne seen neexuñu jubbanti ndax xas nañ lagg ci seen waxin ba neexuñ ci jubbanti ndax xam naa daal léeg-léeg ma wax ci ñoom sax waaye nag taxut ni ma ko bëgg dëgg-dëgg ñu di ko defee.
ok nga xam ne ci gannaaw bu ñu jógee ci wàllu nodd googu itam am beneen liggéey boo xam ne Serigne Sidil Muxtaar radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk leeram tas ci barkeem dénk na la ko muy barabu ku tedd kii Cheikhul Khadim nga di ko wattu loolu itam looñ ci mën a wax. waaw moom Serigne Sidil Muxtaar de moom yàlla dafa dogal mu yàgg ma bëgg lool moom ba dara xewagut boobu yàgg na lool sax ma di fa dem am ay alaaxaar suñu diggante yàlla dogal ba Sëñ Maxtaar jógee ma dem Kër Ngànna fekk ko fa comme ñu la ko defal anniversaire ma dem fa moo ci biir néegam ne ma waaw barab bi xam nga nam daa doxee waaw am na ci lu ma xam de am na ci loo xam ne it mën naa ko gëstu ba xam ko maa di koy wax la ma ci xam ñoom bàyyi noonu waxaatuma dara may tam ma jéggee ci bëgg maa nit mu woo Cheikh Bassa moom moo woo moom sëñ nee na bo àllarba ca di seen nga fekk ci kër ga mu jox ma ndigal man nag sëñ Maamun ngeen ànd fa nekk ngeen di ci diisoo lu ngeen déggoo ngeen wéyal ko lu ngeen déggoo nga bàyyi ko. barkala waaw mu mel ne itam nag même gannaaw nodd googu itam lu mel ne julli iid yeet dañ lay gis jamonoy Serigne Mourtada jamonoy Serigne Abibu ba ci jamono yi saa yu Serigne bi ñëw yaa fay féete di jottali itam léeg-léeg ndigal yi itam nga di ko jottali loolu itam xëy na am na loolu ci mën a baaxee. waaw loolu dama ne diggante jege te it xam naa seen waxin moo tax jot léegi ma di ko def ndax ku ci nekk rek wax na ma moom ay yoon ma xam lu muy waxee ma xam lu ma ko tontoo loolu daal moo it bu waxtu woo may sa si ñoom loolu moo waral loolu moo waral jot li nga tax ndax du lañ ma wax du def loolu sax maa ko xam sama bopp rek. waaw mu mel ne itam ni nga ko waxee ci njëlbeen gi daayira Muxaddamatul Xidma ñëw di leen jàppale ci liggéey bi te liggéey bi diis na diis goo xam ne laaj na ay ndaw ñëw jàpp ci moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ñëw di leen jàppale ci liggéey boobu yow it nga bokk ci mag ñi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma dangaa nekk seen conseil nekk seen roywaay jamono bu ne nga di leen soññ nag loolu kon xam naa mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ lay bàyyee nga tëjee ko rek bu ko defee ndax xëy na waxtu wi xaw a kii. waaw loolu li maa gis yéen ay ndaw su ndaw yu bëgg lu baax mag nag bu gisee ndaw lu bëgg lu baax war na ko caa jàppale ci wet gu ko mënee ci xalaatam ak kàttanam fu kàttanam toll moo tax ma gisee ngeen jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ma sawar ci ànd nag ñoom. lépp loo xam ne bëgg naa gis naa bëgg ko gàllankoor waaye itam lu ma ci mën naa ko def ndax sëñ Saliou masama yónni ci sëñ Afe man maa bëgg ñu toppatoo góor ñi jigéen ñi muy jaxasoo muy jéggee ci biir gàmm go itam li wër miir bi mu ci jàngkat yëkkati ñi ne ci biir toog mel ni Moustapha Samb yor seen téere nañ ci biir ku yëkkati ku ne nañ ci bitti ak defar bale bi moom moo yéene ci saabe diggante ba amoon na saq-saq tuuti yàlla dogal bi ma affaire téléphoné ci ma ni fekk ma ni Kër Sëñ Saliou mu wax ma gàllankoor ma ne ko léegi nag maa ngi ni fi sëñ bi léegi maa ngi ni jàkkaarloo mu naa yegg foofu ma yeggee ma nettali ko loolu mu ne bu subaa nañ tàmbali bu subaa nañ tàmbali kooku bu loolu bokkul ci liggéeyam loolu bokkul ci liggéeyam waaw muy lu am solo jërëjëf yàlla def tawfeex itam liy firndeel ne
daayira Muxaddamatul Xidma boobu seenub liggéey yaa ngi koy rafetlu di leen soññ sa njabootuk bopp yëpp ñu ngi ci biir daayira boobu ànd ci liggéey bi pasteefu ci loolu itam te ràññee ko ci ñu la koy seeral itam di bëgg nga gën leen a ñaanal suñu borom kàttanal leen ba ñuy gën di mën a liggéey Serigne Touba waaw kon xam naa waxtu yi day bëgg kii tey waxtu koor week yooyu ñi ak temps bi ñu xaw a jël mu xaw a bari mel na jëriñoo nañ ci lu am solo loo xamante ni dañ ko mën a yóbbuloo ci jaar-jaari Serigne Amdi Bousso ci jumaay Touba. kon mbokk yi ñu doon seetaan ci seen émission Yow la kan lii lañ leen indiloon tey ci Serigne Amdi Bousso Bilal di noddukat ni ma ko waxee ci jumaay Touba ku yàgg ñëw ci jumaa ji surtout jamono Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo daan noddu ñaareelu nodd gi ci ajjuma ji waaye itam Serigne Chiril Muxtaar bokk ci ñi nga xam ne ñoom la dénk barabu Cheikhul Khadim bi ñu di ko saytu di ko toppatoo mu def ci liggéey bu am solo kon lii lañ leen indiloon tey di leen dig daje beneen yoon ak ci beneen numéro ak ci keneen ku ñu war a xamlewaat ci magi jumaa ji wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.